asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àdduna maa ngi leen di nuyu di leen sant bis bi nag di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre wi di tëj atum tubaab bi te ñu koy nattoo ci yu bëri dafa dogal muy bisub Serigne Saliou Mbacké ndax day bis bi mu gënee ji woon àjjana yal na yàlla yokk leeram te yàlla yaakaar bañ a tas ci moom. Serigne Saliou nag dañ ko ameel bor ñun waa Sénégal bor bi ñu ko ameel mooy jëf yi mu defoon ci yar nit ñi yar gone yi defar leen ba tey ñu yor seen bopp dooni kilifa loola danoo ko war ko njukkalee njukkal Serigne Saliou nag du di ko tudd ak di wane rek ay photom waaye mooy jëf ci sa njaboot yar ba mu bëggoon mooy jëf ci gone yi ci mbedd mi yar ba mu bëggoon mooy kenn ku ne nga jiital xam-xam ak diine xam ne liggéey ak sa ñaq dellu ci mbay mbaa ca fa ngay liggéeyee nga def ci sutura ak fula ak fayda ba mu am njariñ loola mooy njukkal Serigne Saliou yàlla nañu ko yàlla fayal Mbàkke balaay sa nay rafet